toxosu yalla dogal na dekk bi mi ngi bëgg yag té quartier bi ñu nek quartier résidentiel la deug la té ñun ay exemple lañ waye nak yalla dafa dogal quartier bi ki fi mak mo doon chef de quartier waaw yag fi lool ne ci kër gi waaw waye dem na ba paralyser mon tout waaw yow sax manam jël nga intérim bi te yogologo ma top ci mom koy sama tofola rek mi ngi non mom ñett at la ma magé won bañ nako sey yu dëng yeek sey yi waja tasak même ñi farantu sax ci yow lañuy ñew nga délo len tek len ci axe comme naka sama waji daan waxe wax rek sax te tu deggu rek oxa waaw oxa rek ndisselit sa soxna quartier bi yeup luy avec ngesseli mo yor yep moko yor tontine yek yep moma fami ko ci nop sa jeuker ngesseli ngay set fam de development mo nan la jambal bi ek bi bayil bañuy teudak bi seru no ciek bi bo deme bay waji teudak yeen lako yalla jaglen waaw mom kay mom vraiment fam de development la mom jambar la de fam yep mo len encadrer coiffer len bi ci gëna jaaxal nak man ni moy ñoxo bay ñoxo bay men waaw lo xaw ñoko bay ndeke ku bon la bayil sa wax ju ñaaw ci way nak ku bon nako bayil wax ju may ñoko bay melul non de bay ñoko bay melul non de ñoko bay da xam nga lu mu wax mu ne dem do no tok fi di waxtani aduna rek mané ko ataaji ndax tu xoso la daxal ataaya mu jekki jekki rek engagement songuma nama tu xoso lan motax nga kay may sarak ñamali tu xoso mak la mané ko tu xoso kay don mak motax mu don suñu kilifa néna waruma la may ñamali ndax mank nga ñoko bay mo la wax lool mo mako wax mi mbey man mag la dédé man mbey xol ba do peg yaangi ni taxaw peg yaangi ni taxaw mbey man dama ciéné ab tro yaangi ni taxaw man la ko man ko ni yop luñ ma dara dédé man limay fournir diko dépenser xalé yi mënuñu ko deug la bi leex yi mënuñu ko deug la ha deug la man ni mbey xol ñoko bay dal ko wax sikim bi ñoko baye ko wax ko la ko xon mu bet la ko bay dom ram la de koku du nitu dara han may nak bu ko wax dara mbay xam nga la baye ma man dina ko lijeent dede rek la na ko baye ma man dina lijeent ñoko bay dina ko won ne ko man duma maroma mag la waye mën na ko ñuus ba mu dey lol du dara ci man rek la na ko bim ko waxe bim mako waxe demb la ko regle da nga fatte ni nak yow yañu mag tambay juuf mako mag di waw tambay juuf nak ni ko gisee ni gone la moromo man may garmi la xalé bu ndaw la waw dafa nek suñu biir rek deug la di daf daf suñu kaw deug la waye demb dama ko rek la bam na ko rek na ko wax joj doot ko wax wa mo tok suñu ko baye bi du nitu dara yalla suñu borom lu mu wax ci soxna yi so len beugé tak mais tak ba quatre femmes waw tak ba ñent on a droit à quatre femmes mi ngi nonu waw bu doon cinq sax ma cinq man ciow la ngi nonu ha waw kon nak motax ma lay may ñamali lol dina ma neex ma la koy may lol dina ma neex yow mom mbay boko yegge boko yegu lak nga sama ngeureum xamna ni goro yep buñu melon ni yow ah wax deug yalla kenn du son carte bi kenn du son yow mom ci mbax rek la la xame wax deug yalla beug nga ma te xamna ni yang may jappale yalla nu boole waaw te mom bu xir mom affaiream la yalla nu boole ciowli yow la ki sarak la yene bokku ndey ak bay bo mu ko yene dima ko may dama ci contane deug la mom day bok ci délégation bi dong bu bëggé bu bëggul mu tok man amna ñuma yoon deug waaw amna ñuma yoon ginaaw nak ginaaw ay jamm té yalla ñu moñu bolé ndax té wax deug yalla nak toxusu duma la neub sama kër gi ak ñamali gouverneur ñew na fi ma bañ deug nako préfet ñew na fi dima ko ñaan ma bañ deug nako commissaire tendeng mi ñew na fi wer we passé dima ko ñaan manako mënu la ko may commissaire tende ma la ko wax pourtant man waxuma lol de commissaire tende mu ma ci naan ma gis na la ngay and ak boy bi mais yene ngi dund lu neex ñew na fi commissaire tende men ba sama waji nga xamni ma sha Allah seigne fallou rahman mom ñewul way da yonne ndaw seigne fallou rahman mu soxna jaar wa mom dafa yonne ndaw waaw ne ciowli dafa bari fi ci quartier bi waaw ki waral ciowli kan la ma jaar ci souf wo soxna jaar waaw mom nga xamni suma xarit la ciow la téla fay monsieur bali waaw ciow li téla fay waaw c'est do bolé wul dara ki wax borom fondation day pratiquer rek waaw ñu non dara ki wax ñu non ginnaw ay jamm dama bëggoon and ak ñamali daal di dem ndar waaw ci suñu benn tante bu nekk fofu
manam dal diko yeggal xew mi ak mbeugel geek ak la ngay def ci mom ak lool lepp dal ma bëggon rek nga xol fofu lo ma jappalé rek ma dal dem nga ndar mom 2 heures de route la wa yow mbey wa sa tante bi nek ndar xana du waxuma ni kër tan yi jamono yi rek mom mo waccion liggey bama jox la passe dedet si si dedet ñaari tante la ñaari tante la ku ñëk gi mo gañu jamono yé passé ñoro wa ba jox la passe ñoro la ci la joxone ñaar fukki junu ya wa ñoro la won sama tante junu ñoro wa wa ki ndar la né yow ndar nga ma waxone dé ndar chen li wa xolatal bu baax ñoro la la wax bay nak man nak wax deug yalla nak man sa copartu gi may copartu yi chew yi nak wax re mom moy bëgg sof dé wax deug yalla luma la copartu wa tay ndar gannaaw suba gochage gannaaw wat suba nga yob yow bari ngay mbokk di tamal ji suma len ma jox la ben exemple ma jox la ben exemple waaw commissaire tendeng rek boko mayon ñamali jeexna da ngay ñak préfet boko mayon da ngay ñak gouverneur da ngay ñak ñoma ëpp doole de waaw mais ma yene lako nel taaje bon rek ma dem waye nak bay nak wax deug yalla yow lima la jox yep est ce que lolu yow boko dajale yep nga comptabiliser ko waxo lolu ñaata la wara doon man buma ko xayma waaw su nekul 1 million 900 la nek waaw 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 lolu takna jabar ba seetal mbay lolu yeb xam nga ni mbay man sama tukxu bi la yor man ci xew yeek ciet yeek mar ki yoy man ci la yaakar xam nga nak damay kaaje rek xolal han man damay kaaje rek may wax xam nga nak xolal sonko jomay jomay sonko tax ma dem rek ma dem sonko joma ba jomay sonko dég sa tour wala da nga dég lan bu ne nga mosali la tuddu mais yow dégo fi sa tour da ngay bay bu dég sa tour nga doga tont ko mom xal bi nga bay bump arrêté man madul xaar ba xam man ngay waxal ak waxulo man man bama samoro mak sax ya buma waxuma la goné yi waccel tension man mom li mom bëgguma ko ci wo ci kaw lay wax su may wax ci kaw ak mu do wax ci kaw do yow ya may nopilo dég nga ma réglé la la wax boma xamul sa jëkër xamna ma xamna may kan way man sama jëkkeur man nama xam man li jëntuma yeen ñaar sama digënté ak mom la li jënt to arrête yow ya pet sa jëkkeur xamula way ñun xamnañ la nga nekk ci dëkk bi mbal kaw mbal suuf mom nga fi nekké ah ya ngi wax ay gëru mo dé ah mom ci ka pet ci gané bi wa très bien mais lool yépp man sama jëkkeur man la nok sama jëkkeur sama wét lay tok takaluma wujju dé warul tamit di mëna bëttu ko tak wujju man sama jëkkeur mo ngi sama wét bañ nako bëdu naan leewal ba naan deuxième leewal kessa lay naan lende dina la ko xamal yaani nonu di dem sa kër nak la lay fekk te suma la fekk sen bi kër di nga xamne man fekk na la xawma loy xoolé ni nak dajji dajji ra ku la xol xamni sa ndoxum ba doom dafa jeex waye di nga xamne magum kak nga fi fekk magum ngeur ka magum gaja ngeer mom nga fi fekk wa ñewal sama territoire di ma fa fekk de bo ñewé fekk fa ku fess del ngay waxu non dama wa amul problème dama am jëkkeur ci man la yam sa n'est pas jeex number 1 sa jëkkeur nak ko waye di la nak ñak fayda fekk ku joxale bu ndaw bu perte baña wax moy yow jallal na le xol ko gortu na gortu gortu ba jeex tak ki ma nga fekk ma ci kër ga yow wala man naw wala man man defuma la naw la defuma la xani defuma la andando ndax yow la nga perte man nga andako perte gisali la nati la gisali bay waxu mbedd gatch la lay yindil de duma meuna bayyi waxi mbedd mi ndax toujours dañ may togn ku nekk ak may yeb ci digg dekk be pour lan ngir simple rek tak gi nga nara tak rek luma way bëgg wax bu ko profito bëgg mako wax dara gënuma metti nak ku perte allum neen xamne nawlo wumako muy musali neena yaay day dugg ci sama garde man musali man musali meena mo ñoko bayyi Yo lu waral li man dama xamul wax ji yep lan moko waral au juste liko waral moy waw
heure bu ma xeyé ñuy génn dima taccio ko dima ngelé ju lu neñu dima ko def ngir lan ngir tak ta man fi ben jik musuma fe mané yeb ndax avec mayor nat bu baax mayor de goma de lu way di def lu ne ci jek ci lu baax ci sama kër gi ngay dugg sama lijeenti ko kon na jek musuma yeb musali duma yeb gisali gisali lolou man mako lijeenti sama mbiru bop la du sama ñaarel bi may wajal ni motax ñu lay bëgg yeb man duma sétal ñu lay yeba musali dina xam ni lepp deug la gisali ak ga ci bir baye mak musali ak ga ci bir mané luma way di def tay ji rek yow ya tax mu dima ko def kuma yebul won demba barki demb ya tax mu dima yeb soko lijeentewul may ki koy lijeenti jek la ta man na ma lijeent sama bop xawma kan way musali mom duma ko may dara bay bay ko sama loxo bay ko sama loxo du man ma tax ñu lay garawale waw bayil ba ma gis ko musali dina xam ni lepp deug la boko lijeenti xala ma lijeenti ko man borom kërëm asama la mom agal ci bir gisali agal ci bir ma dem xoli musali lakale bay ko tagge fokte bay ko tagge ñol ko xam day wad rek xam na ngay tak ay ñoo ko mëna ngay wax waxal ci ngissali mu bayima tout tranquille man hein ngissali waxal ak mom mu bayima ma ngi ko romu di way sama way sama jëkkeur daf ma takal wu ju teyeguma ko rek mu baye bumbi ne mom moko mom wu mom arrête ngissali sama xarit la li ngay def ni baxut bu lu indi sama mom ay wax yu xamni xaju si ka ngi dik du ko def xamna xarit la yow mi du sa xarit ak lim la yak fe yeb lu nek mu yak lako neena yow da ngay doxane mu ne man tiagala xol lol moko waxe man duma ko wax xamna bu nga xam ko koñ bi do fay ñew bo batay kimu ci deg ma def ba ma wax bal xulo ak amul sens ko tuñ bal ko l'essentiel la len la lay xamul menacer na ma neena mo ngi ñew fi ci keur ana ñew fi la dem ana ma soli eh xam la yow ngay ana ma soli deg waxuma ak yow yow ma soli yow mi lay waxal xam nga lan la lay yeugal bu de na ngay mos ñol mos ma waye ngi salame yolam nekuti dina la mos yow te lamay mos jaxarok man bo mo se xam ni lepp deug la bis bo mo se xam wax ji xam nga la lu ko guddal lu ko gatal ngi sali la bëgg nga wacc ko yeegumako te ak mom di way sama way rek mu ne mom moko mo loy garawale garawale loy garawale mom xam ni mu baye bum garawale gar say sagar gar say sagar waaw sagar bis bo ko lalé di nga xam ni man nga koy digalel waaw di mais tukusu fi tak da de lampo ko ko ñu wax ko mais bébé même mu ne tukusu tukusu ngani lan jall na changer le na ku fi tak tukusu ak foko yegge dama way sama way dong hein dama way sama way xam nga dang cey gis sa bop yow tamit yow ku rew nga yow mais même wax hein même wax tukusu waaw ici c'est chez moi sama keur la waaw luma xuma fièrement ya ngi teul teul suma le ma bañ nga nopi ya ngi deg xolal ba xam nga yu baram bi bala ma dam ndey dama ko bo xoo dama nga xam lepp deg la eh xam nga la bébé jama guerre bi ko jaay day tay dama ci bir mu sagal do fay yox la dama même guerre bi touti ma nox ko yox man ngay attaquer tukusu man ngay attaquer da nga xamal len nak man ngay attaquer yom xama yow da nga jexal kan ci man xalé bu ndaw la 2 ans 2 ans xam nga da pa bu jexal nga tologuma fu ma nan xalé bayina lak yalla de ah ilahi tologuma fu nan xalé bayina lak yalla ici xam nga li nga fi mo len moy li nga fi moy version de monsieur nga li nga fi moy lolou yow ci lan nga may wo sama keur nga ñew ba xex ak man ma tay ah nak tay mayo tay fa ñu def gassa tay mayo ah xama xama ma acha même ya ko téré neex même ya ko téré neex même ibi sax xam na bo xam ko wuyima violation domicile bobu ngay wax mom lay bañ waaw motax ma bañ rag ak yow fi waaw mais gis nga mbedd mi bop koñ bi gis nga fi fofu taxaw bilé di na man mi waaw yow ma ragal yow man may goor yalla pire yow billahi am la ma set mais kino kon dama lay lek ko saxam yow lay saxam yow na dem nga won sama foul dem nga nuro nga sama tu dem yi sor wa sor sama gëss ma dama yenn gëss ma kër genn ci bopam lay def mbeddu mbour bi la lay xaar xay ndaw yi rek mbeddu mbour bi la lay xaar wuyu bu ko don baxal yi ndaw yi ngani baxal yi ndaw yi nga top joxan xam ni ñepp ha waye fe do fa neexle ha do fa neexle yow xamna li deug sa xol do fa neexle yow xamna li deug sa xol gone gu tuti gi ma yob diko ñam lexna bu diko ah nawu la diko ping pong diko ayo neen yow lol mo deug sa xol waye epi sax lol mo deug sa xol gënal gënal ma keur man gënal ma keur tuxu
Je vais vous montrer.